Je suis là. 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 Je suis là.
Je suis un homme. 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 Je Il y a des gens qui ont forcé de se faire. Du côté de la gens qui ont fait le bon. Ils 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 ont fait le bon. Je ne sais pas si tu es un homme.
yor la ni ñu yoré djéek sagal la ni ñuy sagalé doomi nit ku baax nga jël sa sey bi def ko seyu balu tanks diko tebal muy bondé waaw bobé la la ki warona xam xélal la li wala la ñuy seyé dom adina ngi ko ayé wal way bo fegeure wër sa cour waaw té nga dégg pragmatical ndax dom na nga don seyé kenn du ni seyé djéggu bu ni mussa seyé rek réccu dom sama bu la dara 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 adina jaayat ci adina ba nga def yenn façon yu jëfini waaw xana yow da nga yaakarul won né bu ki wiri wiri rek jaar ci ndari yaakarul la won lool waron nga ko def ci sa xel ndax wax deug yalla man day ma ngi sante yalla ak yonentou bek alhadji bara ndax newuma la geneen gor man na la yor de waye gor gu la meuna yor comme ni la sama dom ji yore won jafé na ci sénégal ndax sama dom fa tabarakallah ma sha Allah dama ko jur ci farata yalla sunna mohammed bayam yoron lu bari may seyel bayam bu mu nopp luma jëbël ko sa borom mu baye ak sama dom lu bari mu jël la indi la ci bir kër gi ma sukku ci sa roomum nday ba ñaan la sa waju mu may mala ma indi la sama dom ngir bëgg sama banexu dama sama dom de la bëggul nga ñew xañuma la dara ubbil la sama buntu ko fi ubbil la sama buntu bëcc nga xeyna ma wal jotuma sama dom dem boy rutul nga won ko gannaaw bo mo rusul won sama rus ko ay dom nek xalé rek ya nek xalé waaw lolu deug la sax ndax lenn li ku ko def ba paré li rek nga ci mëna tek nek xalé rek ndax xam nga ni li ma tay du ci tégué sama tay gi bakana tax ma def ko du ci tégué nek goné do nga ma ci mëna tégal xamna sax fa tabarakallah ma sha Allah dama don xalat ni jinné nga waye tay ji la xamné jinné nga nak tay ji nga joggé nak ñew dima jommal wa dag ma jommal sé waye jommi nga xam nga la jommal moy magatum jinné lu mu magat naga dessem rek ja fi ngi may fék awma nak luma lay tontu da ngay dem ba lama ñew ba tok waxtan ci sama doom ndax doom lama génné ci kër ga yaw la musuma tagok sama doom ci seyna ma ak bayam amb ko juroom ñenti wër bo ñetti at bo leen ak neexal musuma tagok mom yaanu tagale kon yow duma jël benn intention bu may jël ci yow amul lu may jël ci yow du waxtanu ma sama doom ma bëgg nga jog ne mot ñibbi ba lama ñew ba ma waxtaan ak mom ba paré lu ci am rek di ko xam di baye ci xel de baye xel mën ta passé dégg la ba tontu la dénga nit ki lu bayiwul xel du tontu borom ndax du ko dégg dénga ma ngi def ma wa kër nak wa man gan wet la yéwo tay wa yeen xalé bi mo nak ki nak mo fité wax nga dëgg dafa neexon waye nak dootu yombé non da nga yaakaar da nga def sa ñombe kam tuja nga def ci digg dekk bi toroxal gi ma toroxal genn ma sama ke tagale ma ak sama doom ngambal ba mu neex la nga wolbe te ku ñew yolo ngi di melni tuba ju dag ñew na ma yaay fu seeni ñu sama digg kër gi nak raaj sa caaya xartum tel na du non la yombe waxo waxa go fi nga dem lay di nga xamne man nga fi fek ndax cheikh li rek la doon ñaan yalla ndax Aïcha mi on ko la won maak baay bu bokk day dama wara xamni ku la wara takale jabar su la maye jabar dese do tu la da ma lay ñaax rek nga jappal mako yeureumal mako yiral mako bu mu xif bu mu ma da lo rek la bi so mako defale dese la to ma da aisha keur gi bo fi sey ci bu tuba nga fe man na ndax sa keur badde ni yoon la mal ta cheikh mi tay bo fi xew la won day futé ko jaam la ba mu jeex ndax doom lu jaayam dama lay wax rek ndax am nga jikko bu ma neex ndax yaru nga téena ñam ba fi mala yam lo
Encore une fois, sa place, madame Fesno Kodel Dal. Je suis très heureux de vous dire. Je suis très heureux de vous dire. D'accord, je suis très heureux de vous dire. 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 Di gis la nga xamné xalé ba gis ko budé sama digënté Aïcha mi ngay wax yaay la sa xel dal ndax Aïcha budul dara sax bala jabar rak la war la don ci man bala jabar kon ak mu ñew dolé ko ci manam jabar ci man non koku yaay dama koy japp bu baax dal ndax xamna ni yak papa ay mara rakou ngeen kon man xamna ni ma ngi mom dom nijaay ak dom badjan la sam nijaay man war na wuti jabar jox mako mu jël lolou tek ko jël limu meñ mom ci bopam jël ko jox mom ma def ko soxla te en plus muy se trolo kon yaay gatte nga la mayo ta Aïcha mi ina la wani ni ngi ko bëgge ni ko raw la ko bëgge ndax yaruna tayna fi ng koy yemlo man gis na ni fofu la yem gennul demul dikul fuko keru suba gi bay manam bu ngon bi fa la koy fek ndax lan ñaka am fenn xar gis na ni yow la def xar gennaw yow ma la lol vraiment ma ko ci gëreum diko sal et puis di la ñaanal yow tamit nga gën fe meuna yag ngir di ñu gëna meuna ñaax ci aduna Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Dang koy def lu ko neex di ko wax ngeen nga meuna am ta ndam ta jaamu jojje motax ya mu bëgg rek ngeen ñaan ngeen jappal ma diko jéggol la ngeen tax ci touti rek mo won ko ni may jaam bi muy ma kula bay ngeen ngi taam jar nako ci naba ta na de motax ko la yaay dama ni ah do mu ni jaay ya di mbok so amé de la may ba amul balak la nga am do mu ni jaay ya di mbok Salam alaikum. Salam.
motax rusna amna kers jaxlé na sol sama dal di ñew sa kër na dama lay wax amna lim ma daan wax rek daf ma bét yow lim ma daan wax sédd na ba do la biya gëna metti xam nga la mu fu ma dikké daf may tak daf ma nok tak kan man lolu jaxlé wa ci goor ñi ak jigéen ñi boko sax goor ñi rek yow ya sama yam sax yow muy tok ci déglu la muy wax yaxla ma yena yam ndax yow ami koone bu faté ci ñu jaar dañoo yag té olof ñay néna lu yag rek dëgg la waye du li du li dé ndax yow bama la yonni ba lé gisuma la dégguma la ci la xamna yaxla ma amna lu ngeen di dox waye nak mëno gis nga fi dara yi la guddu no jaru fé jaay lén rek la lay bëgg xamal téne bi ku lu fi jitu ëpp la fi bak man nak bala ma jéggu utu dina ko wacc sa yi ngay def ni di vaayé bien que def say façon dérangé wuma yow xana xamoma wuyu wo de da ngay jang waana du waxu tay waxam ci kanam eh to dal do dal ni man yow de li de lañuy wax ci aduna am sa da xana dafa bof am sa da mom lan la ma téro ni waye di nga xamanteni man sama waxi dem moy sama waxi tay gis nga man man nan duma taxanan petit la marana la la wax yow boy bo ubbi ba lek man sourna bobu bol xalaatumako li la déranger nak ya xam mais man sama digënt ak yow dara mënu ko tass ki moy jam ki mo gatt xel wa yow ah bu ñi dem après ñu jaar kër tons tons waaw ko ko dafa bari wa ya ngi dem te man li mi wax amu ci dara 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 su ta fere football na ya ba wa na hor mu ne Ronaldo français ma jara daf ko wa rek ko fa le ci waxtan bi complètement commentaire la ñëmé hein commentaire bi mo xam la ñëmé la wax amu ci dara ah way ah yow dal di ma la wa nga ñëw fi dama la bëgg yoni kan yow yoni ticket ba ko ni ko waxe rek nga dohal ma benen nit encore nda xam nga am ko la ñëw na di ma wasi waxu am sa hmm wa ma ma si dara légué na si am ko la nga la bëgg yoni am ko le mom ci bopam nda jamono ye sa demo na kër mo watana mom suma digënté mo nda dama ko bëgg da nga bëgg am ko le ah yo ho nga am ko wa xé sa boy la dé ku kay ben hein wa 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 légué na parce que mako ko waxé sa affaire bi dafa hawon ki ci bopam haw nga ma toro hal sa mais il ay kaf la ma la ma toro halé da na ni comprendre yaay dé da bu comprendre won fi ma waxé duma défé non yaay dé légui na ma bëgg na nga déllu fa nga ni ko la ma rana néna li mu la waxon mi ngi ci batay yow rek lay déglu paré na bu tak la xam nga sama xarit nga mënuma la bëggam dara man yow ya ma jaxal way du mu ah bu ma la jaxal la dal yow bi la am sa ta baye ba ligi da nga melni piccam gi tefes gu toy rek nga wacc wa tefes gi ma tak sa dou wa bi mo c'est bon c'est bon c'est bon nice bon c'est ça ya ya ma bi dama affaire bu ko da nga nek geri attaque rek hein gañ ma la wa lolu ah yo yo fu mu tollu ni la ma la tak na ami ko hari ko kan ansa wa ko ko information internationale ko te mala wax la mala waxon rek ta for rek jana jana yola yola ha bo fa joge ñewata toujours nga wax ma rek amu problème am par man ngay gëna fa jaar jana wa wa nga jaar fa fa la may dem dog wax ak mom ha voilà voilà da nga joge fi tam directement kërëm am problème da nga kërëm delu ci wa directement sama kërëm am problème lu mu fa jëlé rek na ñew rand la kon jana jana fadi mom yaay yo ma la ko la dem sama tay tok di la xaar xam mo fodu lima lay ngir mo ro genn ba jamm la ami ko wa ni ka dal yaay lima ko yoni ci lamb yepp tok di ko xaar nek ta ami ko mi ngi fexé num sey ak lamb ah la mi la ci ta na ni nop dalote ni ngel la li dala def yow ko la wax li ah mom ci wax mo genné ci lamb ñam wax ma la dede lolou mo mënuma ko nang ami ko la yeb la yeb gu day ni jakkal ak yow di la wax li te reglé wa li dala ma wax waye ko bobu mom yaay bu ci am dawul la met man ma koy dox ma koy wax amna lu olaf wax de nenañ dom bu maggi wara deug deug bi nu doyam te yow yaakar naan xana ñak ko fay de nak ba ami ko la di la soufu eh lolou de boko baye ni man yaay du jéggu may wutu man du jéggu may wutu am ko nak dina xam nga digalé wako ak kenn man mi am satu lako digalé dina ko dox dina ko wax c'est que nak lo gis da am waxtu
wax nak du neug ni ci dé lolou dé boko bayé ni kon din lolou mom duma ak yow sax ñokoy wax yaay lolou la ngay lijeenti dama nga sumé ko ni baye lijeenti am ko la man la ko lolou duma ñé din ko lijeenti sama xarit di sama doomu nday rek ah légui ma am sa ta kon duñu ay xarit ay andu ko man c'est pas mon problème wa lolou ya xam da xolo len lu baax
yeen ñaar ñuy and rek ngeen bëgg di leen jaxsa di leen féewale man nak bokkuma ci consort gogu man sama digante ak am sa ta xam nga lepp lepp xam nga ko ci bu déme yow bu la lama yow santé lol nga bañ yow su la ko lama santé nga bañ mais lama sama xarit la sama doomu nday la lol ya xam lol kok sa fer la dama bëgg nga jog jogal abal ma ci biti jogal yow lama yam yow lama yebuma yow ya ma yeb abal ma ci xaj gën nga ci biti yow xam nga na mak yow ra du deme ni mu don lama fi ñew ma dam mako def ñi ñoo salté ñoo bon ñoo xam lu bon yow nam ngay fekke ñaar xarit du dund depuis ñi nekk xalé nga ñoo bëggalé na jaxassé man nekkuma ci classe gogou dé ñak gën fay do torop tak do mëna lama nen nga lepp xama fi ala ya ko ala la ma aha ba ba mana ma do gay ya ngi dé da avé ru galbar bi moma fi am za bi lo xep la wal am sa do nama bay ya ngi de yow bo yewé vite kay sa jëk nga ni ko déjà di maté même ba fasa na ko du lol la bu ko mo ngi aya fasa na ko du ma bay ah mu top ci ma di mbé di ci maka di ñaw suma gën eh allah an kadi eh eh an kadi wa ay sa ko ci tan fasa na ko ba nga jëna jëna da man re ma nek ko ci nek bi man ka déjà la ma da na nek ko ko wala yeen dara du ko daw sen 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 dara ala ay jam ge eh bo delo di ci baatu jam man def la lu bon mané ma mako wa dembali mo yow am sa du moma togn togn na yalla togn ndem togn na man momi dug ci yow parce que yow da nga ñew fi ci rew bi amu lo takko nek wala ka di jog di daru ti sans nationalité ñu lay favoriser eh ñu dug ci yow mo ñu togn wala ñu nak xétam man wax na eh wala mané wala ma ma len favoriser man mi yor ko yor ko yor yaayam yaangi deg li yene don ko fay wa man na le favorite nga wa nationalité yo sa da nga ke da ba ci bi da xamul lo len don est ce don sa ay gaay don mané fa sa gana yene yene ma taxaw xar ba ma mané ham mel li jal di taxaw na ma ay am sa do moma toñ wala su ko di sa njabo toujours toujours ñom ñu lay pousser ba duggal ci lo xamni xamoo lan la quoi hein may wax espèce unité ñew fi yow amo nationalité kenn xamul la guddi kenn xamul la bëcc bu ñu fën la koy wax am sa ta sa va ci lo ne alhamdullah ana mère bu fa gën ana wa ñu gën sa sa va sa va am sa ta man da dama tay sama tanki tanki jamm la parce am sa ta kéro ba ngay ñew suñu kër bëtt nga duggé mais ba ngay ñibi nakal nga gën nakal lu man la gëna bét dama tit am ñakkar am mbettel te yaakaaroon naa ne sama diggante ak yow dara lu ñaaw du ci am am sa ta yow li nga foog ak li am sa fait deux am sa ta du xaalis du góor du alal du dara man aduna jaruluma sama diggante ak yow dara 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 bu dul ngor ak teranga am sa ta man dama la téye comme mag duma bokk nday ak baay ma xam ne nag am sa ta lii nga xalaat réer dong la jàpp mais du dara am sa ta dalool sa xel te xam ne xolal du mag la ma ci aduna te may nekk nit di ànd ak sama sago du mag la ma suma sañoon tey suñu kër danga fay daawul def di dindi mais programme yàlla kenn xamul lan la xam nga ma lay bëgg a xamal yàlla yàlla bay sa tool kolli lu da ngaa ñëw pour si loo xam gis ngi tey na nga ko xam gis nga mag la ma pikk ak peer da nga ciy ñaaw rek da nga ciy ñaaw waaye mënul si ñàttaram li ngay wax nii dégluwuma la sax da ngay wax fi mu génnee fële yaa ngi may dégg bu ba bu fekkee nag loolu donc moo taxoon a jóg yeewi naa la te am sa ta noonu nga gisee àdduna lu ko raw dañ nga tee ci ndox la dàkkee waaye ci nit la gën am sa ta seetaatal sa xel te xam ne àdduna jaay na la ci àdd ki àdduna jaay gis nañ ko sa xel am problème nga koy suufu kooku la àdduna jaay jërëjëf comme que yow noonu ko ko gisee amul benn problème man fi ma la téye woon ba tey maa ngi fi téye dara jaralu ma nag ma lay bàyyi ok maa ngi dem sa danga may wér may waay xo ak yaa fi dikkoon aduna gay na la daal waaye bi day di nga xam ne maak yow yem jéemoo wayu sax wayu woo sax man maa la gën a dee di nga xam ne wayu bàndi rek kay bàyyam xaal la ngéntal maa mane mbàkki li solo ko sumbi rek laa fa nekk solo rek ko sumbi salaamaaleykum maaleykum salaam yaay naa def
Mais Yaya, je ne sais pas ce que j'ai entendu. Tu as entendu? Oui, j'ai dit qu'on est venu à l'école. Mais c'est... Tu sais, je suis en train de faire quelque chose. C'est ce que j'ai entendu, c'est que j'ai entendu. Ah, mais si Yaya, parce que je sais ce que tu es. Mais Yaya, c'est ce que tu devrais le faire avant de lui parler. Eh, tu sais ce que j'ai entendu. Moi, je ne sais pas. Je ne sais pas si tu es là. Mais tay di en revanche waru ñuko fayé li sax ben essa eh dégluma dañ may dégg man umpelé wu mëna yow yaay taam ndax bi fi sa baye joggé ya fi né té yow lay gis té lo tuti tuti nak gor la lo gor gor lu mu tuti tuti nak mat ko fa loolu mom jëru sax nga ma koy wax xamna ko bu baax dëggal japp bi bu ñuy waxtaan nak muy nokkas xolal seen nokkas tay bo watul dina ko wuté parce que man bu dé ni lay démé man dina baye sen lepp la marana trangam dañu oppale ñu mais fi kana kañ la ko tabax ñaka yoon la fi def ay tranga nit ñi diko gis ki daf ma oppale da bitigam be mu yor ne nga ni tranga ban lan moy tranga amiko la lan la manke dumbu mudu dal du bay du dara day lek ba sour di teud fu noy xolal alal jarul dara li la mom ma ngi lay wax ne la bis bu sey bi amé man ñak ngam et puis dina def le tout ba sey bi du fi am lolou la lay wax point barre voilà man da waruna cheikh mbide musa waxe man de salam alaykum i way am sa do yay ah am sa na monala way ci ronek way lolou rek gis nga ko de del gina ni ni gis na touti amna xol xol rek ah ban la xol xol ah sama digante kram man de moma jaaxal mo jaaxal aduna way ak sa digante ak lama ken jëm ci dara ta mo ci jëngal way ndakaaw mi reey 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 yeb amul kenn ko do meuna dimbali ba rek la sa problème ba nga delu sa lal day jaaxal yow xal lama dong yow dong lebal ma jomal kat man nay wax ji du lol de gis nga man dama ñak ñu bimu ñak ñew ci kër ci dérangé wu ma da xam nga luma metti ci may yaakar man defene tay mom moy dox digënté lama ak amsat mo ëlbutiku tay bëgg sey ak lama ta nga yaakar mo ëlbutiku sey ak lama ñaata xarit nga ma xamé xana ben xarit waaw koku nak mo def gi jëf amu koole di dara def amu koole bet na ma di dara ami def amu koole yow nga xamné mo waron nek sa yaakaru fi ak alakhira yow nga xamné mom do nga am wara digënté la ngay def ter sa sey bi mom do mo so wala mëna dimbali dimbalatu la mu lay suuf ami dali la def lolou ami ko la ñame ko wax ma keneen ko ami ko le wor na yalla ami ko le di la def ñew ko li kay jarna de sa xaritu ben bakkan waye nak ami ko dina xamni bak na ñak du yow la koy digale man mi la koy digale waw bu am ko du lak ko du fa tan nga tok sa togay bebe li yow yak dinte man mi mako dinte man ni njaay mako dinte yow mom mo tege nga nelaw li mom ma xer la kenen du ko regle ma ngi dem nay ñu nan na doom ni yaay doom bajje ko ci laal xol ba jog moy deug waay man nak fini dama tayi wax na ko tass mo ngi so ko nañu ba yow lu tax ñu ne la lama ñew di la ñaansi jabal ngay bañ lama yoni fi tamit même chose nga bañ lu waral lool sama xarit da nga fatte sama digënté ak amsata ta lu yag lu ne deug la sama digënté ak amsata tiénu batama kenn mënu ko dëgg déggal yow fofu nga tor waaw fofu naani wésu nga fofu am sax moy kan yow nak li ñuy wax nek ci dëgg yow da nga soxoré sa yaay bëggulo sa yaay lu baax parce que sa yaay su bëggé lu baax banena na nga sék lama waro bay parce que lama jëkëru jëkënte la waaw kon nak am sax waro xol sa xarit la waro xol dara da nga ko wara seyel waaw su doon yow nga def ko bu doon man ma def ko loolo fa xew am sax nak jël tege ko fe xarit moy lam bako da ngay géré comme comme mom dafa ñak fulo ba ta seul
Kim.
dadi sa yeah ma nga def na nga waxel yow man ma moy yow dama yapp sa ndey dama yapp ñen bëgguma yapp nak mu nekk sama daana ñew na fi amul lu mu waxul so vore la nga xamni nationalité sénégalais sax amuko dem bay dugg ci dima wax yo xamni mënu mako wax sa kanam li nga wax bo bëgge mu nekk da ngay dëjju fi nga dëkk da nga fatali worof wax nena valeur diplomatique moy nga xam sa bop jigen bu beugé am martaba day top yem ci kuddu ñu roof ko ci gaay ba limu yeyo ñew ci mom dama daal bo ko yemu takkar da ngay dem top mo gën lambar lambar di wër fu mu jaar ni ko ko meddi fu ma jaar ñu ma sa jël baat baangi non di dem tu mel du fi neeku te fet loko fi jaar dejul fi nga dekk li nga yeyo ala kulli hal na la fekk ci bu tutal sa bop ko nit ku baax day am kilifa ndiay ma kay nga wayep sax deugul waaye da fekk ne bu ma suñu fuutal nii ñu fexe ni ma delloo wax delam xanaa yow déggoo la ma daan li mu wax fii la taxaw nee na bana la nga bàyyi ko moo gën ngay wër fu ne nga koj ko fa dajul fi nga dëkk boo dajoo fi nga dëkk li nga yow dana fekk déggoo li ma la wax xanaa dama bëgg nga réglé dootuma la ko waxaat nag nit dem fulan jigéen du wanteer boppama pàgg boo ko jiitoo ci mbareem rek mu sokk la muy baax na sëg ma kii rek xamoo sa bopp doom boo toogoon rek réglé li nga yeyoo di nga ko am Ndey Fatou waa Ndey Fatou bi dañoo ma la yónni ci Fatiam gi sama cuuraay li jeex na entré salaamaaleykum maaleykum salaam waa kii do Aïcha ah bis ko waaye yow nam ma naa la maa la rob noo def maa ngi fi yéen ngeen gisee wax nga dëgg de ça va jeex naa def maa ngi nii rek ça va ça va nii nam ma naa la de maa la rob chérie ça va yéen ngeen gisee tamit waa dëgg la naka xale yi ñu ngi fi baa dara jot nga dee ça va naka xale yi tàng na tal torop tàng na torop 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 noo def nag maa ngi fi rek am sa yaa ngi nga dégg sama yaay barki démb rek woote naa na dëgg la dëgg la ça va barki démb rek maa ngi koy woo ça va dëgg la kay naa def na maa ngi nii xanaa na mante ah maa la roo daal wallaay waaw doom de man de doxee naa naaj doxee naa tàngaay dëgg la yaa ngi ñàkk waaye li ñuy wax naan mag lu ko tax a jóg lu ne dara la dëgg la moo taxoon na mani naa ñëw waxtaan sama diggante bi yow ak diggante xale parce que ñoo leen jaboote comme ñoo leen jaboote nag soo xamee ne dégg naa loo xam ne naka sud noonu la te lañ naan luy raam ci neg bi la jëm te boo ko seetaane bu jëmee ci neg bi rek dana lag sag daay te bu lakkee ñu ñëpp lay lag sag daay looloo taxoon nag ma ni naa ñu ñu waxtaan ndax dama dégg ni la wa raama dafa bëgg takk amicole te ma xool diggante amicole ak doomu ndayam loolu waru caa mën a xet ma ne nag loolu Aïcha yëgu ko man bi ma ko yëgee nag ci laa sol sama daal ma ne naa ñu waxtaan ci bu fekkee ne loolu dëgg la ñu tel koo réglé tel koo fay balaa muy indi leneen suñu liggéey waaye yow am sët lu mu bokk ak ami ko ne xamaa yàgg ak dëkkandoo waa d' accord ami ko ne am sët mbokk ñu ndey ak bàyyi yow nag yaa xooloon ba mu neex la nga yëkkati sa doom indi ko fii ci sama biir kër gi ndax sama taraax nga dëgg la wala du dëgg man su ma bëggee ay doom samay mbokk mën nañ maa indil ay xale ba ma doyal mais da ngaa xam ne sa taraax ngaa ngi fi benn man ak yow aare maag awa sax boole wuma si nga ramadaana jëkkëru njëkkante la ku mu fëgg sa bunt ku ne da nga ko ubbi mu teg ci benn yow conseillé ngay wax lu tax am sa ba muy sëy conseillé woo ko nga toog ba mu yaay ba mu neex la nag nga sol sa daal ñëw sama kër gi naan dag may yedd man munoo maa yedd
xam nga dan la lay xamal ramalana dama koy may am ko la ba mu neex ba sénégal gi yépp tek ci seen bëtt ma yow ay duñu ay xar sax parce que ñun andando wu yaangi sa kër ma ngi sama kër musu ñu and dem fenn nga dëkk tay na ma sama xar nga sama li dama ko koy may ba mu neex lool mom jëru saxalaté bo ñëwé laaj ma wax la ko yow ala lu aduna mo la jaral li yefu aduna la mu nekk ku nekk ci aduna def yefu aduna lool nak la xam wa xam ko nak lool mom xalaatuma ko won sax nak waye suma xamone yow non bokk gisee kon man sama tankal do fi tay waye bima la xalaatone ni mbirum aduna ak ala lu aduna mo la jaral li yow nga bëgg jël sa doom bëgg ko duggal ci labaram man de li bama ko waxone fi ba suba suma ko degon ci al dama ko deg ci al bi gawmako lolu ma tax ak déranger wu nak ñeu bëccëw di la la ndegete li mo sa tontu yow kay ba sa dom kon jugé europe ñeu bëgg tak sama dom kon ñeu ya ko téré xam nga dégon na waye wuuruma won kon xamna la dëgg lan yow ya jaar fofu ba wuy ma nga défé na man sama dom ji goor ji ma ak bayam da na dajala la ma am mu passal ko mu dem europe mu ñeu fi indi alal ji dul jeex amul fu mi dem fu dul sa kër yow sa yow baaru wo ah ma mu bëgg nak mu takkal ma am sa indi ma sama kër gi mu tass ko xalaatuma ko ndax doon jël lay jax ku ko wax na nga bañ sa ndaya baaxut li moy programme jërëjëf amine yow maa ngi lay yëgal ñaar aïcha mbir mi dama bëgg la fi yam parce que man kat bul fàtte ni jéeg laa te dama toog sama place nag kees fa dellu mais diw ma ne jéeg nga de waaye man jéeg laa yow de am na leneen noo waroon a waxee waaye li du sa cër yow nag bul fekkee ne alal aduna moo la jaral lii xaalis aduna moo la jaral lii doxal adunaa ngi sa kanam ba cëgu na rekam duñ ko gis yow du ma la daal bett nga ma torop jéeg day toog këram palacé bur du baax tudd doomam dama ko koy may ma ko laara moom dina sëy amicole la xoolal may ko ko di ngeen gis conséquence ay dama ne delloon ma bunt bi bi ñu ñëw léegi lañ doon bu seex ak am sattu ci mbedd bi am sattu waaw ak sama seex waaw Ndioum ko ne xam nga am sattu ah ka tax seex gaddaay
jël vol ñew fi ñew nak fekk ñu mayé ko yow bul faté sa baaje mo tax sey té bul faté nak lu am importance né Cheikh jamaru fajma don mo tax mu takala kon nak su yébona def ko sax kalbi xam nga lo bëgg nga xam ko nga digënta Cheikh am sax mo jib sa jut Cheikh da xana kay Cheikh da fa duggé bitum réew ñew fekk ñu may am sa dëkkël motax mu takala tegg na fi defal dabar fajma xam nga lo bëgg na ko ko ñu ñoo sa doomu nday duñ baye daram sét nga jox ci dox ko wax ko bo mu no xalal nga tak suñu xam nga la sa ñu li jël ko légui mo le ñe ñaani dama yaakaande ngeen ñu ñoom am nañu jël bobu yow ñoomo le ñoomu ñu Cheikh ngeen wax de Cheikh nañ wax kay Cheikh men ngeen ñu ñu da bu ko gëmé bo gëmut loolu nga wax ba ñax doomu nday tay raal la ci ñag bi la jëm dañ sa ko sa fa amé bax gën ñu ñi wala fi la na la du tamit ma yow rek xala ñi ñoon sa yoon ma baal leen ko ngi am problème man ni waru ni seitané deug waxo deug waay cheikh mo fi la ko xaar ba mu ñew dama jett ba am firi ma wa ça va? Ça va, Abdoula. Comment ça va? Ça va, Abdoula. Ça va, Abdoula. Bon, je sais que je ne sais pas. Mais moi, je suis comme ça. Bon, il y a une vie, mais je ne suis pas venu parce que l'animation est venue. Bon, tant que je me renseigne sur un copain qui est venu à la partie. Bon, je sais que toi, bon, tu es venu à la tasse. Et je suis venu à la tasse, je suis intéressé. Bon, je suis venu à la vraiment, je suis venu à la tasse. Je veux que tu me tacles et que tu me dises. Mais il faut que je demande un financement. Il faut me demander à mes parents. Parce que tu ne peux pas avoir 100 000, 200 000, non, il faut des millions. Et il faut que je demande un lac pour sa vie. Je veux que tu me intéresses. Et toi, quand d'abord? Moi, je suis l'ami. Mais l'ami, je ne suis pas l'ami. Oui. Si. Tu es un homme qui ne veut pas dire. Tu as une chaîne. Top final nak ma doxa mais yow tu te prends pour qui mais lol té toi mon sou doon beuy tay ma tiat lola man je suis pas n'importe qui ah manam dal di ñi sey batassar ay tiagalé non si je passe pas ça si si xol mais xol sa bëgg bëgg dala ko mais duma jang bop sa bëgg bëgg dang koy garder pour ñenen man duma sa morom xalé bu ndaw ma sama kanam ya ngi dégg ba pour baña guddal wax ci gattal duggal nga genn kër gi mo je crois que c'est mieux mais wa non mais dama la bëgg dama ni duggal gennal kër ci biti mo gën ci yam wala fu ma gis lu bax am sa ñew di la ko yéne franchement hé dama ni nga jog mais jog dégage mais bu ma sa yéne dama dama ni sorti ci gennal ci biti ok mais ya sofia rew sax lay wax poli am ci sey batas dal manam ah non non man duma bor def wax yow non ça devient trop nak di tongo tax mo tax ñu naan jigen bu baax da nga wara sey batté ndax jean yi bon ma xol yow tak ma mo Aïcha Aïcha téy sa loxo bi di ñëw dégg dama wax dama bëgg nga wax mu koy am sa waye kon yow am sa to motax nga def ni quoi mi pour la mais ak nu mënta démé lépp lo mënta dégg parce que man xamna dañ la informé da nga wara wax ak man d'accord man sax man ma la waron informé kan moy am sa to di moy mais seulement bis bu né bis lay xaar am sa tour ni mu démé ma ngom ni la dama ko doon bëgg ñu bëggante lool wax deug yaa mu joggé fi dem bitim réew ci digënté bi yalla ak limi togal mu am fi ci kër té man jamm lañ séxon kon donc duma ñëw non rek xam nga yaq lool mais boudé ay affaire de li amone non loé da la yo tamit nak
Man yow la bëgg yow la tak indi la ci kër gi pour nga sayal ma est ce am bax li ma la wax bëgguma nak ñuy am ay xam nga kërël yu démé ni ma yow daal nga wax ni est ce wër la way xol li bu wër amul lu wër ci aduna luma ni sénégal bu li wër dara wër ko yow tamit yow la bëgg motax ma tak la indi la ci kër gi kilifa yi buñ la mayé tamit man ma bëgg motax ñu may ma la faté lol comme dama lay jappalé nak japp ci sénégal jëm kala am dé ko lu bok isumi da ma gañ rek ak ba sigaret bi yow ki baye ko bu sét dé isha bay nak dé xalé il faut mu def ni mais lo ay diñi waxit way fon bi ma xale bi fon na nga def ma ngi rek non baye ci jamm naka kër gi ba alhamdullilah ah sant bu baaxa ba alhamdullilah wa ma sha dama ñewon tay fi ngi ñu waxtaan dama ñewon ngir balu la ak yaangi deg nga xamna ñu togn na la ndax visa ma baye genné adina ba legi gannaaw yalla ni ma men yow na té li ma la def nak metti na ma yaangi deg ndaw man am satou han li ma nekké won tayumako billah wallahi taala li ma nekké won tayumako han nga ka kan moy jël sa jaba diko gënal le sa yaay han lolu néwuma ma ñawal na di la balu ak nga bal ma ak wa ah ma do la ñaan na ben affaire ma bëggon na nga jog ñu delu kër gi ma ñu bisima kër ga yow ma fon ko yow man duma sama rom lama duma sama morom duma sama mapandaw ma la jur way yow jëf di ngeen ma def ci bir koñ bobu xam ngeen ko jëf ju reuy la ma nek ak sama morom jek ci bir koñ bobu ben jéggal ma jek bu ci nek ak sa goro ci sa bir kër ba xey magal sa goro nek ak yow ci sa bir kër ba xey sat lu ngeen genn ma ci kun rek kam ndax sa jabar tama jur la ando nak sa bay ci and bu rafet ndax sa baye bako yalla sunu borom dogale mu joge guiné ñew sénégal fi di fi liggéey gisanté ak man may olof sa baye di pol fouta sa baye tak ma ci farta yalla chounas mohammed ma sey ko sey ba rafet awma ci kenn ko dul yow sa baye yoon lu dul jeex di sant bu baax ba ngay juddu da nga juddu ci sa dolé baye te bobu sa yaay man mi rew mi xam na ma wallahi ma am la ngay benn dom dong gëmewuma la ñuy dund ba su sa baye yalla sunu borom mom ko ma jëbbal ko yalla wol ba ko yor la yor bu rafet ba nga am jabar indil mako ci bir kër gi sa jabar joju tax na genn ma ci biti ma nek fi tay ñu fatma ci dole yalla nga wol ba ko ne ma dama bëgg ñew ci bir kër ma delu ci wat ci bir kër nonu rek dedet wa yalla de goni ma na wa man tayuma won ni ma nekke man nak ma tay li ma nekke won xam nga legui luy am ba dess comme du yalla dogal na dom nga te dama bëgg dom te dama ko barlé wul sax nak ben dom rek la ko am muy yow te it xam na na mëna no taggo ma xamal la li nga xamne mom lay mëna mëna delu sa kër nga d'accord ci ma ñëw nu dem nga ñak ci d'accord bayima fi dara nakalu ma fi moy ma dem ci dëkk ba ci sa xéetu kër bay takal la fa jabar xalé bu ndaw andil la ko ci bir kër gi nga yor ko muy sama goro di sa soxna bama faatu nga denc ma lolou mën ta am nga bayima fi ma tok di joy sa bay ba na gëni te noppé guma lolou ma duñu bolé ndax ma sama xel amna ci kumu nek ah ah muy kan amna ci kumu nek de te amna yaaka ni oho ko ku sa du moro ma am sel muy kan ah ami ko le harita ko ami ko kan ko le ami ko le ah way tuddu li len ma yalla ko ami ko le haritu am sel wax nga deug yow nak man nak ma ngi bëgg waru nak
yow do ma dimbali nak ci xéet wow yow koy ami collé am satou di ben xala man boy xol ami collé mo yak sa yu am satou ami collé yak sa yu am satou xalé bobu na jadd ni aba jadda am satou fatima rocc sama rou moy lang ngay ngi ami collé mu jekli ko li wala naruma buma tudala ci ami collé han deng li ma la wax buma amati lima bëgg lool la man takki jabar ci ndëkk ba indi ko toog ak mom ci bir kër ga nga yor ma buma faatu na sul ma mëno ko abal ma fi bayima ma sant yalla wa ya nga yees babana fay ko nafsin say xatil maw babana yalla ya legi mangi dem ami waaw legi suma deme dina fi delu suwa dina ko rek man ci lima wax dal dem takk jamal indi la ci kër ga delu sil jallo ci am satou bul delu si ma yokay la ba yokay dekk na la na legi na dekk na la kay baxna legi dina fi delu suñu gëna waata bu soba yalla babana manke wo dara manke wo ma dama mangi sant yalla fay nga neuy lepp matna hein tu barkal ma alhamdulillah bana mangi dem fay di nga nekke fi neexuma de man li nga nekke ma dana nakari man mi la jur bana ñu liggey la tagale la sa sa ba may wax nga dugga ci bobu xet naan ay am satu te ñuy ben sama dom bi dafa jeex tak tak ken xamul lan lay neuy Je suis en train de me faire. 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 Je suis en train de yo am sa fu fa yo sa jom fu mu nek I ah yo mo jom yo nga ñaan ma ba ma fasé la hein en cas de Allah ci tan am sa tu yo am sa tu la da bu ñaké fay da nga ñaan la ba nga ñaak fay da bu may fasé amul ben sédé bu taxaw amna droit ñibis wa sama bir kër ban sédé nga amon ya ja bi ma bi ma la indi sa sédé da nga indi sédé wayo aw ga yo amo ful la mani la holal yow amo ful la de lima la waxo nyaasa yaay re mo ci nek deru digel ya ko ne ci dekk jerejef amulen jom amulen ful la yeen ban het ngeen yeen votre sang la c'est quel sang jerejef hein way fi le 5000 mo fi yeen yeen dere ko do dans en ngir yalla ak ko de da do ma dama yuhu de way wal lo wa ko ni ñew len yow wacce sa batch waxal na hein mënu yu mënu de mënu dund ba tax ma genn kër gi fi lay tok yow bu ngeme baax legi ñaar fal la hawma japp ma idde jappul ma kenn idde ya ma degu ba te même bu ma japp idde sax da ma tu amu droit am benen jëkkeur yow it amu droit am benen jabar te kër gi jégg fi da am